asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ci suñu bindu tey ci tasawudu si xaar waxtu asrina waxtu suñu takkusaan injala feeñ na min tamaamil xaamatil ola tukkee ci matuk taxawaay bu njëkk ba ila waxtis firaarin ba ci waxtu gelga maanaam waxoon nañ ne la saa bu sa takk ndeer demee ba tolloog yow rek jëm penku foofu la muxtaarum tisbaar yam léegi nag foofu la muxtaarum takkusaan yam foofu la muxtaarum takkusaan tàmbalee ba suuf si gel maanaam bu jullee takkusaan ba toog ab diir jant bi day mel ne day dem ba dootu tàng day mel ne lu xaw a zone nga xam ne suuf si boo ko dee xool nii day mel ne lu xaw a zone heure bu àggee foofu rek waxtu muxtaarum takkusaan foofu la yam loolu benn la ci xàmmeewukaay yi la waaye ba tey mënees na koo xàmmee ci sa takk ndeer saa boo demee ba mu tolloo ñaar si jum loolu ba tey muxtaarum takkusaan jeex na maanaam ni ma ko misaale woon ci bind bi jàll bu doon yow sa taxawaay 1 mètre la ñu julli takkusaan ba togg ab diir nga natt sa ker muy 2 mètre kon waxtu muxtaarum takkusaan jeex na naka noonu bu demee ba suuf si xonq nga xam ne naaj wi tàngatul muxtaarum tisbaar tamit jeex na mu ne nag wal asru takkusaan fil xadaa ci fay ga mislu zuhri kem tisbaar xarfan bi xarfin mooy araf ak araf xinda kulli xibrin fa bépp fóore nee na nag takkusaan moom niñ koy fayee moom niñ la jàngale woon tisbaar ñoo yem kiif kiif mooy xarfan bi xarfin kiif kiif amul dara lu leen wóotale xiblu bu ñu ko waxee mooy boroom xam-xam bu mag kon dañuy ñëw ci timis ba waxtul maxribi waxtu timis min xoloo bi samsi tukkee na ci soowuk jant ba ilaa maqi bi safaxi ba ci fàdduk safax almuhazzabi ba di buñ sellal nee na bu dee timis moom waxtoom dafa xaw a gàtt lool mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soowee ba ci fàdduk safax yi safax buñ ko waxee mooy jant bi bu sowee dina fa bàyyi ay xonq wala ay son yu tuuti yooyu gis ci kaw asamaan si xonq yooyu nag bu demee ba jeex rek muxtaarum timis jeex na kon muxtaarum timis moom dafa gàtt lool feeñ yafut ko nem faat na la rakatun abraka min ha ci timis faqum jógal mu kabbiran mbir mu ngay aji kàbbar wajaar ta nga biral bisooratin ci aw saar wu ummin ak fatiha wala wu ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa borom alkarimi bay aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon da nga texe bi ajiri rabbika ci yoolu sa borom al mukarrimi kay aji terale nee na timis bu dee benn rakka moo la ci raw bu imaam salmale da ngay jóg nga wax allahu akbar daal di biral daat koy jàng ci kaw moom faatiha ak saar nee na loolu boo ko defee maanaam tafus bi ajri rabbikal mukarrim da ko daaneele waay wi mooy li ma la waxoon ci bind bi jàll na la ak julli moom saa boo ci amee 2 rakka rek boo jógee di nga wax allahu akbar waaye suma yëfut ka nem faat na la min ha ci timis rakkataan 2 rakka faqum jógal bi siwat takbiiri ci lu dul wax allahu akbar bila tawaanin ci lu dul yeexe wal taqare ta nga jàng al fatiha al muazzama ba di buñ màggal zarfal ulumi bay ndabi xam-xam ya wal muna ak xéewal ya al mukarrama ya di yuñ teral wa suuratan ak saar bil jahri ànd ak biral wat tasahudi
nga taaya waji ta nga dikke li misli saa ci kem lii wasallim ta nga sëlmal tuumat kon def na la sant kon nee na timis bu dee ñaar rakka moo la ci raw bu imaam sëlmalee rek na nga jóg te bul wax allahu akbar nga jàng faatiha dim ci teg nii faatiha miñ màggal te mooy ndawi xam-xam yi te luñ taral la luñ xéewale la da ko daanele wayu waaye li mu bëgg a wax mooy na nga jàng faatiha ak saar te nga biral ko boo noppee nag nga toog foofu taaya boo noppee nga jógaat andiwaat beneen rakka jàng ci faatiha ak saar te jàngat ko ci kaw doogu sëlmal nee na loolu boo ko defee def na la sant kon timis noonu lañ koy fayee amal xisaaw ndaal gee fa awaluha njëlbeenam maqibu safaq mooy fàdduk safaq xatxan ci lu dog alal muttafaqi ci luñ dëppoo li sulusil awali ba ci sulus bay aji njëkk wala li sulusi ba ci sulus ba al awali bay aji njëkk in saakal maqib tukkee ci góogee fàdd muxtaaram yaxtaaruhu dana ko tànn kullu la bi jëpp aji xelu maanaam bu dee gee kon fa muxtaarum timis yamoon fa la muxtaarum gee tàmbalee te mooy jant bi bu sowee xonq ya fay des bu demee ba raaf ba gisatoo ko kon gee dugg na nee na foofu la tàmbalee nag ba ci guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba bu jàllee foofu la muxtaaram yam feeñ yafat ko neem faat na la rakantun ab rakka min ha ci gee faqum jugal wala tukabbir tabul wax allahu akbar umma ta nga jublu umma zikrillaahi nday borom teeroo te mooy faatiha wa sooratan ako saar jaaret ci biral wa jidis ta nga jekki baax daal gannaawam wal tatu saxar ta nga taaya wal tusallim ta nga salmal takk si kon nga ñaw kon gee moom bu la ci benn rakka rawe bu imaam salmalee na nga jóg te bul wax allahu akbar jàng faatiha ak saar te jàng ko ci kaw boo noppee nga toog taaya salmal ween ñëfut ka neem faat na la rakxata ñaari rakkam fal taqum na nga jóg wa kabbiran ta nga wax allahu akbar wa jahar ta nga biral bi sooratin ànd ak saar ta boobu da nga jublu min baax di ummi zikri gannaaw nday téere ba bay juloosu toogaay ba bay na huma seen diggante man na woo tere na ko raisu kilifa ba li kaw ne xaa ngir ak nekkam saalisatan di ab ñetteel maanaam nee na gee bu dee ñaar rakka moo la ci raw na nga bu imaam salmalee na nga jóg te na nga wax allahu akbar daal di jàng faatiha ak saar te nee na bul toog maanaam foofu bu fa toog ndax loolu ak ñetteel la ndax amoon nga ñaari rakkaat ci imaam boo ko booleeg bii ñett lay doon kon dangay andiwaat beneen rakka dooga jàng ci faatiha ak saar biral ko dooga taaya sëlmal